Comme internetu KSTV Sénégal dal leen ak jàmm seen émission les minutes de Dëgër Musooro ginnaaw ba ma leen nuyoo ziar leen ba pare may nuyoo ci DJ Go ci caméra bi di ko jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xam ne mooy DJ Go sama xarit boobu nga xam ne ànd nañu fu nekk tubaab fakala macha allah bu la cadré rek nga kontaan jaajëf DJ Go ñu daal di koy tijjee nag seen émission les minutes de Dëgër Musooro ku ne xam ne li ñuy waxtaanee li gën a fës ci internet bi liñ koy tijjee mooy sëñ Mountakha mi nga xamante ne nii démb doon na inauguré li nga xam ne mooy résidence Seexul Xaddim bi daal di fay def ay milliards yu baree ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xamante ne ni moo di sëñ Mountakha moom nag tànkam la wut dara lépp loo xamante ne nii rek askan bi soxla nañ ko bu mbënd mi ñëwee da ciy def la mu man bi li nga xamante ne ni mooy Covid bi mu ñëwee gis nañ sëñ Mountakha li nga xam ne jox na ko président Macky Sall gis ngeen li muy defati moom daal maanaam yoon bi saa su ne rek da ciy def la nga xamante ne ni moo ko war a gis nañu Poroxaan taxawaay bu am solo bi nga xam ne sëñ Mountakha am na ko ci ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye nag fi ñuy ñëw mooy buñ jógee foofu di jégoo dañuy daal di dem ci ki nga xamante ne nii moo di Viviane tubaar fakàlla Viviane macha allah defati na mbir nee naa ko def na Paris waaw Paris moom Paris def na Paris moom daa dem Paris def Paris waaw ndax li nga xam ne mooy Bercy defe naa ne moom la yóbbu Paris ndax lii moom Bercy rek lañ ko mën a tuddee tëgg na fa mu neex lool mu def ay sañseem yu rafet macha allah daal di def li nga xam ne mooy guichet fermé comme dama naan Viviane moom toj na fi nga xamante moo di Paris moom la ñëpp nag di waxtaanee ñi bëri nag daal di ko doon wuy si foofu teew nañ fa ñi nga xam ne ñooy baxaaw muy artistes yu bëri ñu gën ci ràññee nag ki nga xamante ni moo fa def buzz mu di Ouzin Keita moom kenn xamul góor la kenn xamul jigéen la def na fa combinaison bu rafet teg ca li nga xamante ne nii moo di manteau ca kaw mu boo ko gisee ma nga xeesal ba weex tàll bopp ba mu daal di koy peinture ba mu weex tàll bu la wonee rek danga naan xanaa kee Aïda Keita mooy dox kon Ouzin daanaka defati na mbir ñu naan nag gars yi ku mën a wax ak Ouzin Keita ñu wax ak moom ndax Ouzin doo ko mën a féetalee ci góor ñi doo ko mën a féetalee ci jigéen ñi génn kon ñoo gisandoo Ouzin Keita waaye ba tey dañuy def ci des ci buzzu Viviane bi ki nga xamante ne ni moo di Adamo jot na faa xeex ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye daanaka baxaaw moo dox seen diggante bu doon woon baxaaw tey ku nekk dina gaañ sa morom waaw ba tey DJ Go ñu daal di des ci li nga xamante ne ni day lëmbee dëkk bi ci jamono bii ñu toll gis nañ léegi ku ñuy takk ku nekk rek dangay daal di def sa anytime nee naa ko anytime la xaw ma anytime waaye moo ngi tëj dëkk bi waaw dangay gis façon wu lëmbal yoo xamante ne ni kenn xamul na daanaka sax léegi sërëb kese bu njëkk lañ doon nëbb di ay beecoog yooyu léegi daanaka beecoo moo dekkiwaat ñu di ko fi indi te nag ñi koy gën a def mooy ñi nga xamante ne ni dañoo am tur siiw ñu xam leen ñoom ñooy gën a di def loolu ñu koy def ci xew yi maanaam léegi xewu léegi ñetti fan lay doon danga koy def bu ñu ñëwee suba la xew mi def bésu xew bi def bu ñu xewee ba ca suba boo sëyee ak yendu ba comme daanaka daay la loolu moom di jégoo gars yi war nañ cee wax ndax ëpp na nag te fa muy jëmi nag duñ ko xam te dara day ñëw gars yi duñ ko wax ba loolu paase ñu dund ci dund gu méttee métti mi ngi toj dëkk bi nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax Ousmane Sonko dañ ko porté ti plainte Mame Mbaye Niang porté na ko plainte bi yoon gendarme bi mu tuumaloon ne dafa bokk ci complot bi moo ko porté plainte mu war a wuy ji Ousmane Sonko bu ma doon may moom dinaa xoolaat sama doxalin bu baax a baax nguur kenn mënta xeex ak moom fuñ la bëgg a jaar dañ la fay jaar comme nag nit ki yow yaay xam fi ngay teg sa tànk dina dem ba dootoo déggati Adji Sarr ak Sonko de léegi Adji Sarr ak Sonko ak dañoo dafa tooñ nit dañ koo tëj te buñ la tëjee it say nit mënuñu ci dara comme nag xoolaatal fi ngay teg sa tànk bu baax a baax Sonko waaw kay ci loolu la ñuy continuer di jégoo ba tey APR mitin nañu Pikine mitin bu rëy mu ñëpp di coow nag fees na dell nit ñi wuy si nañu leen Sénégal fii ngay xoolee rek nga ne Sénégal yi man nañ ma baal ci kàddu gi gëmuñu dara buñ toogee tey saaga Macky Sall
bu subaa bu APR mbootee mitin ñu ñëw fa donte mitin ba nag na mu jeexee neexule ndax ay xuloo ki xeex la jeex xam nga ñoom waa APR jubóowuñu seen biir boobu ñoom fuñ daje rek foog ñu wane ne am na lu leen métti. ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy Moussa Traoré mi ngi waaj 35 ans de carrière di ko defee biir Médina moom nee na amul lu dul Médina gëmul fu dul Médina moom léppam Médina la moom Moussa Traoré ci boppam ba tax na nee na dina bégal waa Médina le 10 incha allahu rabbi biir Médina la koy defee moom Moussa Traoré ñu di ko jaajëfal bu baax a baax ci loolu nga xam ne delloo na njukkal Médina ñu naan leen rek ngeen waaj ko moom Moussa Traoré ndax ku am doole la ci musique bi nag macha allah def na fi lu nekk ku xam Moussa Traoré xam ne ci tëgg la dooree nekk ci ginnaaw Mbaye Gueye Faye mu jàngal ko mu mën li mu mën ba pare mu ñëw di ci boole way Moussa Traoré ku mu aw rek wala ku mu ànd ak yow fitri nga xam ne kii dafa liggéey ñu bëri dañuy soxla sax pour diyoo ak ki nga xamante ne ni moo di Moussa Traoré muy ndaanaan nag bu baax a baax a baax comme nag dañ leen naan rek bul na ngeen ko waaj le 10 bi la lii moo nekkoon nag seen émission les minutes de Dëgër Musoor waaw comme mi ngi noonu kon bu leen ko tardé di jéego ci biir nag les minutes de Dëgër Musoor dafa am rubrique boo xam ne da ciy daw muy lu la metti ci dëkk bi dañuy daal di dem jëli rek lu la metti ci dëkk bi te ñëwaat di jéego ñu dem te ñëw. Arselli Maodo jawanema yow lu la metti ci dëkk bi. léegi jaay daa metti de sabi jaay dogul nii taay nii. lan moo la gën a metti loo xam ne naqari na la ci dëkk bi boo sañoon mu deñ fi. oui dëkk yi affaire yi commerçant yi daa metti rek taay nii yëpp dara dogul noonu rek moo metti taba pour awaay ñallo yeey tawa dara yeeyaan ñalla jowaɗa ha tampa tawa hay dara yeeyani parfois ni no jipporɗa parfois jeeya par 1000 francs walla 2000 jeeyata hen ko ɗum rek quoi ɗum tawi on probléme ɗum tawi affaire joni foof ni hamni seeɗa quoi ok a weltanama gom salminimama merci. ko metti ci dëkk bi mooy dëkk bi neexul njaay mi du dox par exemple loo xam ne da nga koy jaayee 2000 nee na nit ñi 1000 francs lañ la ciy fay te loolu baaxul waaw moom loolu la wax ci olof ñi nga xam ne dégguñu li mu wax moom loolu la wax ci pulaar ñu ngi lay jaajëfal jaaraama. ok merci jaaraama. dañu lu la metti ci dëkk bi. lu ma metti ci dëkk bi mooy dina trop barki Serigne Touba jeunesse bi mënatu ñam xaalis bu ñu yeewoo suñu bopp yi day tëju surtout la routine dañuy yeewu xoolal fii nag lii la ñuy mujjee lekk nii tal lii moom la ñëwal nii lii la ñuy bu ñu xayaatee li la ñuy lekkaat am mayga lañ am barki Serigne Touba sonn xeetu sonn bu fu leen daal boo leen xëyee daal amoo leen xëy da ngeen di xëy toog sonn bu ñu sonn amul fenn te liggéey amul si dëkk bi ñëpp ñi barki Serigne Touba waaw sonn nañ trop. Macky Sall moo leen ko teg wala kan moo leen teg kenn xamul ko xaw ma Macky Sall moo ko teg kenn xamul Sonko ñun daal kenn xamul kan la. Macky la Macky ñu bëri yëpp. yéen mu jéem seen sonn bi feeñ te sonn ba bari barki Serigne Touba sonn bi yëpp Macky la waaye Macky Sall. boo leen fi jëlee ma. ñun kuñ fi yàlla boole la ñu teg ko mais lépp daal Macky moo ñu ko teg ñëpp am nañ métier mais amuñu liggéey am nañ métier mais amuñu liggéey loolu xam nga. fi mu ne yow lan mooy sa métier yow. tër la. tër lu la tëree liggéey ana say machine. muy suñ kër ma teg barki alxuraan. lu tax nga jël say machine teg ko ci. da ngay liggéey weer bi day dee doo am loo fayee courant doo am loo fayee place balaa caa da ngay mujjee teg say machine seen kër rek toog wéeru. yow luy sa métier. man massa amilan. massa amilan métier la yow demal nga jaay lu la teree jaay. damaa jaay ba so dara jarul. yow la mooy sa métier. damaa jàng ba mënatuma jàng ma toog defatuma dara nii laay def yeewu ndékki añ reer. lu tax defi woo formation. ana xaalis bu koy fay. tamit yow maçon lan moo tax demoo jëli ciment ba nga dem def. man maa ngi liggéey de chaque jour ñi koy ñëw liggéey. am nga xaalis. non aw ma xaalis journée 2500 gars dañoo war a yokk salaire bi wóor na yàlla dañoo sonn. tey nuyu. ñu ngi lay fay. lu la metti ci dëkk bi. man dëkk bi lu ma metti bëri na trop waa benn tamit dëkk bi quoi boo gisee fii ñun élèves yi dañoo war a wàññi suñu programme loolu damaa metti trop en même temps Macky Sall ni mu bëggee doxalee dëkk bi baaxul ceeb bi yëpp a seer da ngaa war a wàññi loolu amul lu may kaas si dëkk bi. boo sañoon Macky day wàcc wala day toog. day wàcc kay deuxième mandat du fi am non du fi am ñu ngi koy Ousmane Sonko mu seetlu bi rek la ñuy votel waaw. jaajëfal nañ la. ñoo ko gisandoo gis ngeen ko ci nekk rek wax na li nga xamante ni moo leen metti ci li nga xam ne mooy dëkk bi comme daanaka li ci ëpp ci li ñuy wax nag na Macky Sall wàcc
comme nag gars yi loolu lañ wax ñu ngi jaajëfal bu baax a baax suñu xarit yooyu macha allah di jaajëfal di jéego ci caméra bi macha allah liggéey bi mi ngi rafet mi ngi baax maa ngi leen di jaajëfal bu baax waaye di jaajëfalati nag ki nga xam ne moo di Tafalo nekk marché bu bees di make-up lu rafet di pose lu jekk waaw gis nga lii Tafalo moo fa jaar tubaar fakal la comme Tafalo liggéey bi yal na barkeel yal na gën a sell waaye dama naan gars yi nañ jëm képp ku ñëw ba tournalu marché bees net rek 117 138 25 36 boo ci wootee ñu daal di la yóbbu ci Tafalo mu defaral la lu rafet ndax ma nga nekk marché bees bu la posalee mën ngaa toog weer doo ko dindi loolu am na solo moo gën nga pose tey suba nga dindi ko wala ngay sël mu deñ moom ay posam bokku ci moom Tafalo maa ngi leen di jaajëfal xaar dëgër musoon moo leen ko leen présenté naan leen nag le 8 mars bu leen ko fàtte de Paxaaw moo xewle saa su ne nam koy defee rek kon dañ ci àndaat ak moom jërë ngeen jëf